GN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. am na ci réew mi wala amut naa démb rek am na lu ñu ci jukki mooy di jël ay décision di signer ay mbir yoo xam ne ci li nga xam ne intérêt réew mi la muy suñu pétrole wala suñu or wala suñu zircon wala phosphate wala suuf si sax nga xam léegi ñu koy dagg di ko joxe nga mën cee jiital intérêt keneen ku bokkul ci réew mi ci intérêt waa réew mi loolu ku bëgg sa réew du ko def ku bëgg sa réew duñ la wóolu ba jiital la nga jaawale gafaga réew mi ak sa gafaga ba di jël lu ñëpp moom di ko damm yow di ko yóbbu ci ay compte à l'étranger ci jamono boo xam ne réew mi dara doxul dama jël ñaari exemple yooyu rek waaye mënoon nañ jël exemple yu bari donc système bi loolu da cee jiitu ñaareel bi mooy xool lan mooy la dëgg-dëgg priorité réew mi ndax priorité réew mi defar suñu mbay la defar suñu industrie ba ndaw ñi mën a am liggéey defar suñu napp suñu càmm ak suñu napp fexe ba alal réew mi ñu téye ko ci réew mi mu bénéficier waa réew mi wala priorité réew mi mooy dem di wër ci àdduna gannaaw bi nga sàgganee koom-koomu réew mi ba ñëpp ñeneen ñi jël ko ngay wër ci àdduna ñu lay lebal di la nax naan la tabaxal autorail yi 2000 milliards tabaxal stade 150 milliards ci jamono joo xam nit ñi fajuwuñu jànguñu lekkuñu liggéeyuñu donc soo seetee suñu wax système bi yooyu la mais du jëmm ñun ki jiite système bi tey jëm moom amul solo ci ñun xamuñu ko bañuñu ko amuñu problème ak moom dama naan sax toujours damay jàpp ku ma gis rek ku ma séen rek damay jàpp ni kii moo ma gën man waaye nag ci jëfin laay mën a natt est-ce que liñ ko dénk mi ngi koy yor ci intérêt réew mi am déet loolu nag la ñuy def amalgame ñoom dañuy juum parce que ñoom mbiru nit lañ ko def ku ne d'accord ma ak yow rek tey ñu ne tey ma rey la moo tax suñu ñëwee am ñu mel ni yéen sëñ Mansour dañuy dellu sant yàlla parce que système bi nag léeg-léeg neexut a wax waaye système bi du politiciens yi kese de waaw système bi pàcc boo jël ci réew mi am na ci ñu bokk ci système bi waaw pàcc boo jël ci réew mi boo demee ci haut fonctionnaire yi am na ñu bokk ci système bi comme am na ñu am seen fulla ak seen dignité boo demee ci magistrat yi noona boo demee ci armée bi noona boo demee ci diine gi noona fenn foo jël dina am ñoo xam ne bokk nañ ci système bi jàpp ni système bi arrangé na leen doonte arrangé wul réew mi te tànk looloo ngi am dañuy défendre système bi ñoom noonee nag ñun ñi nga xam dañ fee bëgg a jële système boobu def fi système boo xam ne njëriñu réew mi il faut ñu fexe ba secteur bu nekk ñu am ay nit ñu bokk ci projet bi moo tax suñu amee ci secteuru diine bi nga xam ne nag jàpp naa ni mooy li ëpp solo ci réew mi ndax bu doon moom heure bi lambay ñaaw na de réew mi bu doon politiciens yi ñoom ak ñoom rek kon li xew feneen ak feneen ci Afrique am na bu yàgg kon suñu demee di tabax lu bees dañuy ñaan yàlla secteur bu nekk rawatina nag diine gi ñu am ay nitu diine yu mat liñ leen doyee waaye nag bañ a banque seen yoxo ci réew mi doon ay citoyens yuy seetlu di seetantal te jàpp ni nag li war a defar réew mi seen loxo da cee war a bokk yéen nag da ngeen ci bokk sëñ Mansour kon ñu ngi leen di gërëm di ñaan yàlla kóolute goog ngeen am ci ñun du suñu jëmm waaye ci projet bi te it toujours damay wax ni léeg-léeg nit ñi ne ma am nañu yaakaar bu rëy ci yow yàlla bu yaakaar gi yàqu may leen nag bu dee am ngeen yaakaar benn ci man am naa yaakaar téeméer ci yéen ndax réew lu koy defar du benn nit de benn nit defarul réew yonent sax yàlla da koy yónni mu doon ko jox pouvoir yépp ba nga xam ne day def nii rek mu sotti waaye da koy bàyyi ci nitéem mu soxla nit ñi
moo tax yoon daan na toog naan yàlla ñaari Omar yi may ma ci kenn. kon ku nekk ci projet bu ni mel da ngay soxla nit ñi, équipe ngay soxla, équipe boo xam ne xam nañ li ñu sumb, xam nañ li mu laaj, pare nañu pour jàmmarloog jafe-jafe yi, am nañu gëm-gëm te ñu ngi koy def ngir yàlla kese. loolu dafay jara ñaan te bis bu ne ñu ñaan ko yàlla te yàlla di ñu ko woon bis bu ne ndax mu ngi ñuy boole ñu mel ni yéen. kon yàlla nañu yàlla boole jàppale ñu ñëpp ba lii nga xam ne sénégalais yi am nañ ko yaakaar ci changement bi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy xaar depuis longtemps. waaw donc changement boobu nga xam ne sénégalais yi ngi koy xaar depuis longtemps te am ci jafe-jafe ak tële ñi ngi ñaan yàlla suñu génération bi suñu daje bi ñu daje tey fii suñu mbooloo bi daje fii tey ñuy waxtaan yàlla na yàlla boole ko ci mbooloo yi nga xam ne mbooloo yu barkeel yooyu nga xam ne ñooy sumb luy doon njëriñu askan. waxuma njëriñu benn nit, waxuma njëriñu benn groupe. su doon njëriñ gi dafa waroon yem ci mbooloo mi kese yàlla bu mu am, waaye na doon njëriñu askanu Sénégal yépp. jaale gi nag ñii dinaa leen xaw a mere tuuti ndax chaque fois may leen bu ñuy dem da ngeen di def ay fiche ba fu ñuy dem ñu xam la fa wër yépp contexte bi. ñi ngi doog a yéeg dëj gi ni seen way jur bu tedd bàyyiku na fi ci lu yàggul, yéeguñu ko woon ak seen sœur. kon duñu tëj wax ji lu dul dinañ leen ñaanal yàlla yërëm leen te jéggal leen, yàlla yaatal seen bàmmeel, boole leen ci ñi jàkkaarloog seen këru barsax, seen këru àllaaxira mu doon ci këru aljana yi gën a kawe. yàlla oyofal suuf seen kaw. yéen ñiit ñi fi bàyyi si njaboot yàlla gën a dëgëral diggante bi si njaboot def ci barke, waaye it yàlla yàggal sarax bi suñu loxo bi ñëpp ñéex koo fayantu. allahumma ighfir lahunna warhamhunna. yàlla taas ñu seen barke. loolu daal lañu bëggoon wax ci lu gàtt comme ni ko Mboup waxee. defe naa dese nañu 6 étapes ci bésu tey bi mooy 3e étape bi, waaye étape bu amoon solo la ci ñun. kon sëñ bi gannaaw engagement bi ci terrain bi ñu ngi dellu dénkaat leen suñu bopp bu baax a baax ci ñaan yi ndax soxla nañ ko, ndax dañoo jàmmarloog ay nit ñoo xam ne nguur jaral na leen lu ne, loo foogul rek jaral neen la. ñun nag ay jullit lañu, ñaan lañu yaakaar, ñu ngi dellu dénkaat leen suñu bopp bu baax si ñaan yooyu. salaamaaleykum wa rahmatullah. sijaara bi Aliou Badara waaw ñu daara bi sijaara lañ ko préparé mu dem di ci julli ana si ñu ko préparé ay sijaara nee na daara ji dañ ko préparé ñaari sijaara moom lañ ko préparé nee na moom lañ ko préparé fu mu dem nee na fu mu dem fu ko waxtu julli dabee rek nee na mu mën ci julli. nee na nga tàllal si daada bi defe naa alquranul karim ci la bokk de. nee na comme mu ngi ci yoon. nee na couleur l'islam la nu ko jox mooy alquran ak sidaat. nee na imam nee na kii téere alquran la. nee na président Ousmane moom lan la décoré tey. nee na danoo dégg ci say baat. nee na muy wax ay aaya yu neex. nee na yàlla moo wax ci alquran inna nahnu nazalna zikra innahu la xaafizun. nee na waxati faqra ma tayassara. nee na min alquran. nee na yàlla daf ko wax ci téeréem bi
nee na bëgg ku ko jàng nee na ak ko jàng ak di ko jàng nee na boo gisee ñuy joxe teraanga bi nee na président dafa dem ca Fuuta ma gis ko yor saaku soble moom la am di ko ko jox nee na ñun nag alquran la ñu am nee na ak sidaada jox nañ ko ko nee na ak suñu xol asalaamualeykum wa rahmatullah nga def ñaan ñu déglu imam mu def ñaan nee na kon ñu ngi def ñaan nee na yéene ci ñaan gi ñi nekk ci biti nee na bëggoon nañoo dugg waaye bërëb bi moo xaw a xat nee na ñun ñëpp kontaan nañ ko nee na alquran la ñuy tàggoo président nee na Papa Lamine bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير صدق الله العلي العظيم. ñu déglu tuuti nee na imam nee na ñu jàng fatiha nee na salaatul fatihi falaq ak naasi nee na ñu ñaan yàlla yàlla eggale commission bi nee na ñu ñaanal suñu bopp nee na yàlla defal ñu jàmm defal ñu sutura nee na bismillah. صلاة تفتحنا بها أبواب الخيرات والرزاق والتيسير وتكون بها ولينا نسيرا أنت ولينا مولانا نعم مولانا نعم النصير. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم تنقلب العقول وتدخل بالقلوب وتحديد الحوائج والعرانية ومصدر الحوائج ويستصحى الحمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل حق نفس بعد كل معلوم القراءة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. waaye ñu may ko nag mu jàll ñu. Soxna Abi ça va bien. Président jërëjëf waay. MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.